jërë ngeen jëf ñu ne torture morale en couple mooy li ma leen ko waxee rek mooy góor ñi nga xam ne ñu ngi leen di mbugal góor ñi nga xam ne jigéen ñaa ngi leen di mbugal di leen mbugal ci kër yi ci néeg yi ci dëkk yi ndax am na ñu nekk ba bitim réew nekk paak seen soxna mais ñi ngi ci mbugal te ñoo bokk jógee fii moo tax may la ci réew yi ci kër yi bokk ak jigéen kër nekk ak moom dem ba xajatoo ci kër gi génn dem saw yoon wàcc ko ak kër ga moom moo la gënal nga dëkkateeg moom mais dootoo ko mën ndax ak njaboot ak soo génnee foo dem tu as tout perdu ta retraite est coupée et tous tes chemins pris amatoo fenn fooy jubal màggat nga dematoo fenn léegi sax bernan la soxna si dootul fanaan ak yow jóge naa ci ndaw ñi de maa nga ca mag ña am na ci ay maire yoo xam ne doon yi dem ba doon yi toll foo xam ne góor gi day màggat ba jeexal ba ñor ñoom ñu toll seen digg dënd nekk maire yooyu nga xam ne doon yi bënn seen nopp juróom-benn bënn juróom-ñaari bënn yooyu da nga koy gis daal ciy def ay visi or ak yooyu nga xam ne maire bi am na nu mu doon demee ba muy toll ci ak ndawam moo daan teg ndawal ci kër góor gi léegi mu ber góor gi dootul dugg ab néegam duñ ko taalal cuuraay benn sëtam moom nañ koy boole mu fanaan boolub añ bi su ñëwee dinañ dem ba bala nu koo teggi boorub reer ba donc ko soxla muus yi di ci lekk ak lu nekk di ci lekk góor gi rek ay tëdd léegi ab néegam kenn du ko bale am caatam lay fanaanal wala ab sëtam bu góor moom lay fanaanal maire baa ngi ci ay bagaasam ndax moo yilifoon moo doon teg ndawal démb ak bërki démb am na góor ñu koy dund am góor ñu toll seen digg dënd mais kenn déggalu leen dinañ leen déglu nu wax ba pare mais duñ leen déggal te ñu ngi ci kër yi di joxe seenu dépense añ ak reer ak ndékki ak yépp mais ñu ngi leen di mbugal ci biir kër yi yoo xam ne jigéen ñee leen di mbugal muy seen soxna te ñu ngi seen digg dënd waaye nee nañu way yow doonoo bëgg nee nañu doonoo nopp goo xam ne moo tax ma ne la jant booy takk bul takk koo bëgg bul takk koo bëgg bu la mbëggeel dugal ci wala ab taar dugal ci nga topp wetal ku la bëgg koo xam ne su la gisul di la gàttandu di la wër foo toog mu lay surveiller di la xool gëmeewu la foo teggi ab tànk mu teg fa ab tànk loo nekk léeg-léeg sax mu tuumaal la daan ne da ngay jàdd wala da ngay doxaan sa fekk xaraam dalaa bëgg rek lu ne su la bëggee nag lu ne mën na la koo jiiñ mbëggee la mel noonu day dem ba bëgg la ba jox la xol ba nga xam ne dootu xam kenn ku dul yow miin la du la bëgg a bokk ak kenn mooy loolu mu lay perturber noonu ak di la indil ay problème ak di la coow fekk ne yow dong la xool soo doonee ngaaka nag dina génn say loxo ndax da nga naan kii daf lay amerder ca mujj ga nga koy réccu ca mujj ga nga dem dugg ci koo xam ne xamul dara lu dul lu mu fàqat ci yow ak lu mu bipp ci yow ak lu mu taxan dem yóbbu soo ko soxlaa nag dina la ko jox c'est parce que yaa ngi mën mais sa doolee tax mu la koy jox ak daf laa bëggal mais su loolu weesoo soo demee ba ca kanam ba néew doole mën na la fa ne ñukk wala mu dem ba la mu la toppee woon gisatu ko mën na la fa ñukk daal di dem moo tax ñu ne quand les hommes souffrent en silence mooy ñàkk gee mën a wax rek doo ko mën a nettali doo ko mën a wax kenn quand les hommes souffrent en silence nga tekk nag di souffrir ci sa xol sa néeg foofu nañ demoon dafa dugg ci thème bi génnee ko ñu duma ko donc ko duma Prospère da ko duma soo xoolee TikTok bi ak li ngi ñuy wax nee nan ma lii charge bi musu koo yenu musu koo mën a xëcc doon ko cee duma ba man damaa toog daal di croiser les bras xool leen deuxième édition bi ñu xool est-ce que Benoît avait perdu la bataille ou il va perdre la guerre on verra tey nañ koy dóor ba billahi tey nañ koy dóor tey kii nag ni ma leen wax rek mooy yuusu du ma yëngal waaw yëngaluma yuusoo ngi nii bii mooy jar 600 francs Sophia Diatta ça fait combien de litres? C'est 1 litre. C'est 1 litre, ça coûte 600 francs. Où est l'autre? Voilà. Ça fait 30 centilitres. 250. 250 francs. Citron vert neex. Citronné. neexaay goo xam ne musuma gis lu mel nii. wallahi su seddee neex. wallahi yuusu su seddee neex.
su seddee dina neex lool même su tàngee neex soo demee ba États-Unis d'Amérique góor gi si Dieng Youssou moom lay use Derrick Rose Youssou moom lay use Joachim Noah Youssou moom lay use góor gi si Dieng use Bougane Gueye Dany soo duggee këram kii rek lay jël Youssou moom lay jël Bougane Gueye Dany moom lay naan lu dul Youssou Wally Ballago kii lay naan Youssou wallahi moom lay naan mi ngi noonu génneel ma ko sukki génnee ko def ko gros plan Youssou moom lay naan Serigne Saliou Youssou moom lay use Famara Diédhiou Aliou Cissé tooñ na ma mais du dara man ku mën a muñ laa damaa taxaw Sofia Diatta laaj ma score ma ne ko 2-0 en faveur de Famara Diédhiou boobu Famara laa gis suñ ko dugalee mu dugal 2 loolu laa gisoon wallahi loolu laa gisoon barke borom Touba Famara Diédhiou laa gisoon ne suñ ko dugalee mu dugal 2 te ba léegi suñ ko dugalee mu dugal man maa la wax loolu suñu dugalee Famara mu dugal donc Famara barke wallahi Famara Diédhiou Youssou waaye su soobee yàlla ak yonent bi ak borom Touba diis naa ko Cheikh Mouhamadul Abi Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi Famara suñ ko dugalee mu dugal léegi laa mujjee wax ak Moussa Badiane sama rakk jooju doomu Baye Mandiaye Badiane ji kooku ñoo bokk benn koñ Pikine Papa Aïcha tey dañu guddee commencé ñi ngi jégalu bu baax a baax dañuy door ak Benoît mais laata loolu amoon na benn commentaire léegi bu ne ku ñu fi mbugal rek yaa ko teg sa bopp donc ci loolu la ñuy góor a ko wax wala jigéen góor moo ko wax góor mu ne Moussa Sey la tudd nee na ku ñu fi Moussa Sey ku ñu fi mbugal yaa ko teg sa bopp mais ci Benoît laa jëm de papa instant foofu sa xalaat soxlaa gu ma ko de papa góor a wax loolu déglu leen góor a wax loolu góor nee na bàyyi ma dem ci Benoît benn astafurlah merci góor mu ne kun fi mbugal Moussa Sey waaw Moussa Sey wax na dëgg waaw nee na ku ñu fi mbugal yaa boo matadee nekk góor waaw ñàkk fayda nekk góor waaw xamoo say responsabilité dinañ la mbubal jigéen ñi sax jigéen ñi sax nangootuñ ko ba góor toog jigéen ñi nangootuñu sax ku leen nar a sonal xam nga keroog oustaz ba yegg si ki nga xam ne mooy ki tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga mu ne am na jigéen yu essayé buur bi yàlla na leen message la boo xam ne yàlla dafa ne bul nangu góor yow kenn ak bépp mbindeef bul nangu kenn si àdduna mu mugal la man de waat naa si yàlla billahi wallahi taala ñu wooma ne ma sa doom bu góor ñu ngi koy mbëggal damay ne maa ngi ñëw léegi xaar leen ma rek maa ngi ñëw su ma ñëwee moom si boppam laay na jabar ji kaay ma jàppale la ñu gën ko ndulli laa la wax gën ko dóor rey ko sax ma gedd la àdduna ak àllaaxira dem sama yoon gis nga Safia xam nga toog nañ si plateau bi am ku ne man góor kooku xalaatuma mu am sama kër pourquoi nga nar ko yéene beneen góor yow góor nga toog nga xam ne yow góor nga tu es l'homme yàlla na la yow laa dénk pour nga sàmb ñi nga xam ne ñoo nekk sa kër nga ne man sama kër ñaanuma yàlla kenn buggal ma fi mais ngir yàlla war a sóori boo toogee ba jigéen ngay tiit nga nekk si koñ alentour bi yëpp bu Benoît génnee ñu ne laay lay la kii de jabar ji rek la ragal yal nañ si yàlla musal kooku góor bu ko nangu doo góor si mil sa yëfu costume nga teg fële parce que góor dëgg tigi am na yoo xam ne yow yaa koy jox sa bopp sa kër boo taxawee ñu xam ne kilifa da nga koy liggéey nag ñu xam ne kilifa bi taxaw na day fekk nga yor rek daanu nga bu yàgg day fekk nga yor pour doon kilifa loolu du affaire yor loolu moo ñaaw dégg loolu moo ñaaw dégg am na fi ay pas suñ la mënalee di la defal am na fi ay pas Safia ñu ngi toog am na fi ay pas ñu ngi toog dërëm yoruñu ko te bu ñu ne cëpp seen kër seen jabar ak seen doom ñëpp xam ne kilifa gi ñu ngi fi waaye am na ñoo xam ne te ñoo ko liggéey am na ñu nu xañ seen baat mu leer àddina ne ñii jamono leen jàpp rek moo tax nu xañ leen baat gis nga koñ boo fa nekkee am na de ba tailleur yeeg jaaykatu këriñ yeeg am na de ñëpp xam ne da nga yambar sa kër na Balla Gaye tailleur nekk si koñ buri dem yóbbu fa kooku na ñëw Benoît mu ne laa kooku waay yambar la waay bàyyi ko foofu bu Balla laay njëkk a ñëw parce que xam na lu ko siy fekk
bu baal la ñooy taxaw ne ko nii bët si bët ñaw buri pare si saa si waaye man sama ñaw du pare parce que loolu man maa ko jox sama bopp parce que sa koñ ba sax duñ la respecté. c'est vrai. te góor am na foo xam ne yàlla sax da lay jéppi. na fekk nga mën sa bopp rek. yàlla da lay jéppi sax si yenn affaire yi yenn góor yi yàlla da leen di jéppi. fulla ak fayda boo ko amul yàlla jéppi la. si góor bul wax loolu. billaahi bul wax loolu. bo gis nga góor. xam parce que comme que góor la ñuy wax. Sofia bul wax loolu. comme que góor la ñuy wax. du ma yegg si ay jigéen du ma yegg si fen gis nga góor bu ne cëpp si kër toog sa jabar di lay mbëggal yenn bëggal say doom sax duñ la respecté say doom di nga wax ak ñoom de ñu leen ok papa nga génn ñu ne xool ko kii ya ñàkk ko job billaahi say doom duñ la jox cër say doom duñ la jox cër parce que doom da nga war a gis sa baay nekk si kër gi nga xam ne kii kilifa la kii torturé wul kenn si kër gi donc naka lay def moom ba ñu koy torturé dafa tase jigéen ju bon mu am góor yoo xam ne jigéen ju bon mu am góor yoo xam ne loolu da leen di topp si àdduna jigéen ju bon parce que ñoom ñoo ko liggéey ba ñuy ndaw waaye waxal waaye ci kaw Sofia waxal ci kaw Sofia boo nekkee sa kër boo yaroog say waa kër ay góor ñu baax yu sa yaay toog fële ñu dégg Assane mu ne Assane xam naa ko parce que kii bi muy ndaw ni mu maloon bettuma jigéen jiri ko jigéen diri ko parce que yaayam xam na Assane de quoi il est capable am na góor yoo xam ne lu tax ma ne ñoom ñoo teg seen mbubal di nga takk jigéen boo xam ne dafay sedd mais ba ñuy ndaw tooñ nañu astu am ak moom doom bañ ko tooñ nañu faatu am ak moom doom bañ ko ñooñu par force dañuy souffrir parce que du ñëpp la ñuy tooña am na jigéen yoo xam ne boo leen tooñee yàllaa lay mbugal yow sa biir kër ba nga xam ne dootoo jar dara dëgg la billaahi wallaahi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di mbugal te mosunoo jote kenn dara donc ñi nga xam ne jàng alxuraan ba mokkal ko waaye ma ne wallaahi mosunoo def kenn dara ma ne am na loo xam ne si àdduna ay góor man su ma déggee ñu may ne dafa am ñu ñëw ñu association des femmes des hommes battus association boobu dañu war a jël kayit yooyu sax lakk ko association des hommes battus kooku dafa ñaaw sax si déggin yow nga nekk góor di dégg association des hommes ñu ne la sa doom ne la foo jëm nga ne ko réunion association des hommes battus moom la de ah nga nekk góor sa doom ne la foo jëm nga ne ko man de association des hommes battus laa jëm ku lay dóor sama yaay sa yaay ku lay mbubal sama yaay te yow nga ne yaay kilifa kër gi yaa war a sàmb xale boobu sàmba ndeyam yaa leen war a wër waaw léegi noo bëgg wax ko matt si kaw kooku warul am doole kooku warul am jabar jabar da nga war a mat si côté yëpp pour yor ko ci naka si lépp côté yëpp si xel si xalaat lan la ñu wax fan lañ defaree jigéen ñu ne si faaru waa dafa fan lañ defaree jigéen si faaru góor ba pare jigéen boobu wëlbati di mbubal góor di koy commandé ay waay waaw am na kon de weddi ngeen am na ay jigéen ñoo xam ne donc Safia góor dëgg laa wax man duma seen jëkkër man waxuma góoru yambu ndee la waxuma góor boo xam ne day waxantu góor tigi laa wax parce que boo toogee ba fëgg sa bëdd man góor laa waaw doo nangu sa biir kër kenn ku la fa yab na fekk nga mën sa bopp kenn du fa leer nga am xaalis bañ a ñàkk xaalis déedéet ab xaalis soo xam ne moom pour nu yàpp góor da ngay matal sa responsabilité góor waroo ñàkk fayda góor waroo waye jërëjëf Benoît ñu dem ci prospère nga am ab xaalis pour gi baax kooku pour nu yàpp la moom du demee noonu de mën nañ dem est-ce que mën nga ñu bàyyi ñu dem kii su ma ko bàyyi mu rëcc am na loo xam ne du ma ko mën a tontu. saa jóge naa ci moom maa ngi dem ci prospère. demal ci pros suñu jàmm nga bàyyi ñoog suñu xel papa. xanaa li ko leef du bëri na de. kii rose kii mantalato la de. loolu nga ne dafa dem rosa on dit. Rosa Kajoor. waaw Rosa Kajoor mais pas rose. rose c'est des kii c'est une plante. xanaa mbooyee bi moo commencé di. waaw su ma reetaanee sax mu fet mais nag ñun su dee Kajoor la nga xam ne soo xëyee soo reyee sax saytuñ fet patu mantalatu bi ngay jël diw ba mu kii man de loolu laa xam mantalatu. ma waaw. jëy dikkal lii mu def nii sax moom. li ma def la ma ne daa jaaduwul sax Saliou bàyyil papa. sëñ Saliou. waaw. rusee ko turam rek papa Fall maa la ko ñaan maa la ko ñaan. arus naa ko waaw. sinon j'allais te mettre les points sur les i et en te faisant savoir que je suis plus intellectuel que toi. nga ne la. Vous êtes intellectuel. bu baax. Très. On verra. Ok. Mata yow doo noot. On verra dans l'émission. Madame Diallo